revue de presse. li ci yéene kaay yàgg Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca li am démb ci réew mi tilimal na gàkkal na ñuulal na kukk démocratie bu Sénégal maa la ko wax de bés bi la journée li am démb kay ci réew mi daal moo delloo ginnaaw démocratie bu Sénégal ca ginnaaw ak ginnaaw ndaxte démb Ousmane Sonko njiital Pastef alkaati yee ko fekk ci otom tojoti vitre yi génne ko par la force doole mbaam ba noppi yóbbu ko këram livraison à domicile la njiital Pastef ne sama baat ko ndax waxtu wi ci résidence surveillée laa nekk ci loo xam ne du dëgg du yoon lii waa coalition Benno Bokk Yaakaar nag démb ñoo gonde janow taskatu xabaar yi wee bi seen dëgg ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko ndaxte Mame Mbaye Niang ak gaayam nee nañu duñu nangu mukk njiital Pastef di taal réewum Sénégal waaye ak lu mënti am nga yëg nga ñàkk yëg seen audience tool product gi jole ci réew mi diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dàq nañ ko ba fekk fan juróom benn ci weeru mars gi ñu dëgmal le temps mooy ne li am démb kay ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko rafetul daal ñaaw na mu ngi ñaaw de moo tax ba docteur Abdourahmane Diouf Seydi Gassama Alioune Tine Aminata Touré Y'en a marre ba ci Ligue sénégalaise des droits de l'homme ñoom ñëpp ko nakarlu ndaxte gars yi nee nañ li am démb daal ñaaw na te nag fa mu dakk daal ci Sénégal Walf Fadjri ne en tout cas njiital Pastef Ousmane Sonko bésu démbam bi daal du ko gaaw fàtte déedéet ndax démb gars yi ko fekk ci otoom toj vitre yi génne ko par la force doole mbaam ñu ne déet na waay ñu dóor koy ak grenade lacrymogène gazé ko teg ci li tax ba maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat moom njiital Pastef ni suñu réew Sénégal daal fu mu jëm baaxul te ñu gis ne muy dëree ko ci ñag bi lay jëm te su fa amee kër daal du fa gaaw a jóg maître Ciré Clédor Ly ci Walf Fadjri ni réew mi na ci reen te dëgg la jëm waaye déet waay l'info ne waaye Bassirou Diomaye Faye ak Abass Fall bi démb kay dañ ko séquestré ba noppi gazé ko teg ci waa lii tamit mbaa jàmm la tribune ne policier kay démb jaxan na ma dëgg la ñu sotti ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko libération ne police bi kay démb daa tas toj vitre Ousmane Sonko laataa mu koy génne ci oto bi yóbbu ko këram suur soo ne Ousmane Sonko kay démb dafa mel ni ku ñu western ñu ne déet na waaye mu bëgg a dem ci siège bi amal fa jàkkaarloo taxilu xabaar yi gaay ne ko mukk du ci dal gàntal ko yoonu ba noppi jur koy gën naan lacrymogène te ni ki démb ba xaaju guddi gi alkaati yi ci buntu këram la ñu nekk yëgle kaay bi ne démb en tout cas daal ginnaaw manifestation yi amoon ca Bignona am na ñaari nit yu ci amee ay gaañu tar laa lay wax nii Ousmane Sonko ne waxtu wi nag waxtu combat la waxtu dafa tëgg mu saf sàpp laa lay wax nii garsa rek njiital Pastef ne injustice dëgg laay dund ndax waxtu wi ci résidence surveillée laa nekk ci lu ñu teglu fenn laa lay wax nii Mame Mbaye Niang ne wax ci daal jarul muy bëri ndax li waroon dëgg mooy Ousmane Sonko mi ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi sur Quotidien ne démb kay am na ay taskatu xabaar yoo xam ne ñu ngi ci loxo yoon ndax da leen la jàpp ginnaaw bi noonu filmé li xew démb ci bundu kër Ousmane Sonko yëgle kaay bi ne waxtu wi kay diggante APR ak Pastef comme guerre li laas ne way takk deru kaaraange kay démb ñoo daay doole dëgg impose seen bopp def lu leen saf ci réew mi yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dàq nañ ko ba fukki fan ak juróom benn maanaam 16 mars gi ñu dëgmal le regard ne ginnaaw bu ñu dàkkee procès bi démb daal ay manifestation yu bëri ñu amee ci réewum Sénégal waaye tamit li am démb ci kaw njiital Pastef gaay yëpp ko nakarlu te ni ki démb ginnaaw manifestation yi am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci loxo yoon ñeneen am ci gaañu yoo xam ne kenn mënu lu ko nettali Bougane Gueye Dany ci la mandaane njiitu réew mi Macky Sall démocratie bu Sénégal ci boppam la damm tas ko tasar laa lay wax nii moom njiital gëm sa bopp ne ni policiers yi def démb vitre Ousmane Sonko bi noonu la Macky Sall def démocratie bu Sénégal laa lay wax nii ndaxte moom njiital gëm sa bopp nee na sunu démocratie bi kay waxtu wi daal tërëf suku jébbalu jonkoon teg ci seelu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall nee na mooy njaag laa lay wax nii Bougane Gueye Dany ne lii mooy dëgg ni Macky Sall njiitu réew mi daa war a abale ci bopp réew mi Sénégal laa lay wax nii ndaxte yow réew moo xam ne ñu nga joo démocratie noppeegunu yow ngay gën a delloo ginnaaw démocratie di ko gën a salfaañi te wopp gi réew mi nekkee daal du Macky Sall mi daal moo ci indi saafara déedéet Bougane Gueye Dany lii am ba des daal mooy élection ñu dëgmal ci bopp réew mi Sénégal ñu tëbal ko moom Macky Sall ak ñu mu àndal bëgg-bëgg Bougane Gueye Dany bi Issakha Diop moo mel ni daal ko koy tontu ndaxte moom ministre maire bu Pikine Est nee na tey lañ gën a taxaw temm ngir fële seen jàppandal ci njiitu réew mi Macky Sall ba noppi jox ko ñaareelu quinquennat ci bopp réewum Sénégal Issakha Diop ne njiital Pastef Ousmane Sonko daal manipulateur la yeekatu fitna la tey am démb daal ci réew mi koy firndeel Issakha Diop ne yow bu dee nag da nga jël ay tuuma lal ko ci kaw ndodal benn doomu aadama ñu yóbbu la ci kanamu auto attekaay yi li war dëgg kay mooy nga jël ay preuve teg ci kaw table gi moo gën nga indi fitna ci Sénégal Issakha Diop ne réew mi daal kenn du ko taal te taxaw tem la ñuy def Issakha Diop ne taxawaay Ousmane Sonko waxtu wi mooy firndeel ni tuuma yu mu lal ci kaw Mame Mbaye Niang amu ci benn firnde te na ko leer nañ moom jiital Pastef na léegi ndaw yi yeewu nañu xippi nañu seenam gët te kenn mun leen dugal mu ci loo xam ne day indi fitna gu rëy ci Sénégal Pape Djibril Ndiaye ci l'évidence ne Ousmane Sonko kay moo réer dëgg ci jëw boppam moom Pape Djibril Ndiaye yamu ca ndaxte nee na li may laaj dëgg nag mooy kan moo nekk ci ginnaaw jiital Pastef Ousmane Sonko président APR diisoo ne sunu bëgg-bëgg dëgg nag mooy nan la ñuy def ba jox Macky Sall njiitu réew mi ñaareel koy gënaa ci bopp réewum Sénégal te nag loolu lépp lu mu laaj daal danañ ko def fësal ay réalisation moom Macky Sall ci réew mi ndax bu ñuy wax patriote ci Sénégal kenn gën a koo nekk patriote moom njiitu réew mi Macky Sall Pape Djibril Ndiaye ne tey lañu gën a dëggal sunu ànd ak l'espoir du bool Pape Modou Fall ngir jàppale njiitu réew mi Macky Sall bés bi le jour ak laas ne élection présidentielle 2024 yi nag jàpp nañ ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février maanaam fii gën kaa sori benn at yëgle kaay bi ne en tout cas léegi nag wàññi gi daal door na jëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal le temps mooy ne ku yokkul daal yaa wàññi ndaxte Ousmane Sylla njiital Dakar dem di ko gu yees gi ginnaaw téeméeri fan yi mu def ci bopp kuréel gi def na xayma ba noppi ne mbégte dëgg nag la ci amee les économies njiital Dakar
dem dikk gi Ousmane Sylla nee na ci wàññi njëgu carburant bi ba 15% lu nu jëm waaye tamit recette yi yóbbu ko ba 45%. L'Observateur ne ginnaaw loolee lépp nag ci yokk limu bus yi la ñu jëm yóbbu ko ba junne ñeenti téeméeri bus te feeg weeru juin bi ñetti téeméeri dinañu tàmbalee daw ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak ci biir réew mi. Bés bi la journée conseil national du patronat nag ñoom ñëpp fësal nañu seen njàmbal démb ci kanamu Amadou Ba premier bu Sénégal gars yi nag ne seen bëgg-bëgg nag moo ñu yokk salaire ci privé bi yóbbu ko ba 30% waaye tamit wàññi bu baax a baax njëgu lépp yi ci Sénégal nañu ànd ñun ñëpp dem ci dëkk ba tedd ba Touba Mbàkke doon célébrer yoonu jullit yàlla yi rawatina mu nit yi tey ji ci bésub Serigne Fallou Mbàkke bi borom mu am ñaareelu xalifu Serigne Touba Baye Serigne Abdou Karim Mbàkke borom Maxaarimal Axlaa yëgle kaay groupe média bi ne waxtu yi koy Touba Mbàkke foo sànni mbatt mu takk ndax ay junni doomu aadama ñoom ñëpp riir dem wuy ji wooteb Serigne Fallou Kazu Rajab gi ñu bàkku jëm ci lamb ja sun lam fekk fa Mamadou Ali Ndiaye mën a rëg-rëg mooy favori dëgg ci kanamu Sa Thiès rekki Balla Gaye 2 doomi Double Less moom Mamadou Ali Ndiaye ne rëg-rëg nag mbëru complet la nag waaye Sa Thiès daal daa manqué compétition source ne démb rek njàpp gi daal dafa mel ni tulleeg mala ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ginnaaw bu ñu dàkkee procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ndaxte démb commissariat central ci Ndakaaru fees del la def yëgle kaay bi li gën a doy waar ci mbir yi démb gaay bi ñuy ramasse dañoo ramassaale benn xale bu jigéen boo xam ne day nampal ba démb moom doom ji nga xam ne ñetti weer la amee ci commissariat central lañ ko yóbbu ngir mu nampal ko mais da ngay seet loolu rek